asalaamaaleykum man maa ngi tudd Fat Diallo jógee ko ba Kafountine Ahmadou Ba suñu nit démb la tey soog a dikk suñu wëllëre la ngeen baal ma nag olof yi setul noonu mais lu ma si jot a am tuuti dinaa ko wax Casamance lu mu sore ñun Ahmadou Ba am na fu ñu ko teg daf ñu jaral loo xamante ne dañuy jógee suñu dëkk bi fii ñu ñëw te saa yu ñu ñëwee bu ñu ñibbee dañuy gis changement. Macha Allah gémm Serigne Touba moo ñu yëkkati ñu ñëw bi fii di ñaan mais bu ñu ñëwee suñu dalkaay bi fii la mooy kër Ahmadou Ba te saa yu ñu ñëwee bu ñu delloo rek dañuy gis changement loolu moo tax Ahmadou Ba duñ ko mën a bàyyi mukk si ginnaaw mooy suñu dernier woy bi bu ñu woy noonu ba ñu sukkal ko pour mu ñaanal ñu ñaanam yi dafa am solo loolu si ñun dañu woy ne Ahmadou xalimam du laal suuf bu la ñaanalee ba pare boo demee rek danga koy gis loolu mooy jaabiyoo alasana jaabiyoo duwa Ahmadou jaabiyoo duwa lii mooy loolu ndax bu la saayum la ñaanalee rek boo gisee boo demee rek danga koy gis gëm na Serigne Touba gëm boo xamante ne depuis ñu ñëw barki démb ba tey waxi Serigne Touba rek lay wax te lu ñuy wax bu ne day dugg ci suñu bopp tey jii bu yàlla defee sax mënuñu ñëw waaye moom li ñu digal ci Serigne Touba dinañ ko def même boo toogee sa biir kër sax moom lu ñu digal ci Serigne Touba ñun dinañ def loolu jour Magal bi surtout ma boo ñëwee kon Ahmadou Ba am na fu ñu ko teg sukuta lu mu woy noonu woy bi di ko naan ne Ahmadou Ba si yàlla moo ñu ko may loolu moom olof la ñëpp dégg nañ waaw daa Ahmadou Ba suñu Ahmadou Ba la moo tax ñun ñoo ko créé woy boobu ñu woyal ko kelooke man maa woyoon kelooke mooy yonent bi bu mu demee Karbala di xeex foofu ak njabootam yi bu mu demee ba mu sonn njaboot yi ñi ko wàll noonu mooy saay saxaaba yi ko toppoon noonu Yankooba Yusufa ci doomam bi Umu Kalsu dugg na fa Roxiyatu dugg na ci xeex bi Fat Bintu dugg na ci xeex bi Useenu Asan dugg nañ ci xeex bi xeex boobu lañ doon wax noonu kelooke faaliye kelooke Kaybara faaliye kelooke Muhammadu neematala aljano kono Kaybara fàlli bu mu xeexee noonu Muhammad dem na ba yàlla jël bakkanam mais fu mu toll ci àjjana mu dégg rumeur kii fàlli ba moom loolu bànneex lay doon bànneex la dem ñu doon ci moom daal ci biir àjjana bi loolu la ñuy mooy fàlli yekelooke Muhammadu neematala àjjana kono Kaybara Yakuba yekelookele Yusufa yekelookele Useenu yekelookele Umu Kalsu yekelooke ay jigéen yu takk seen digg ndax seen baay loolu la ñu nekk di woy waaye bu ñu yàlla mayee ak jàmm ak salaam ñin dinañ ñëwaat ba fii ñiy woy bi ñi ngi Casamance bu ñu ñëwee dañ koy woy ñi traduire ko ak arabe ak olof yëpp ñi koy traduire ñëpp di ko dégg lu ñuy ñaan ci yàlla Ahmadou Ba lu ñuy ñaanal nii ñaan boobu nangu duñu ko mus a bàyyi ginnaaw ba ilaa yow mi ndax jour bi ñuy ñëw ñetti fan def nañ ko ci yoon bi waaye ñu ne il faut ñu dugg fii rek moo ñu ko jaral ak Samba Touba man kontaan moo tax ma dem togg sama kër di modifier di sikkar soosa yi mais après man damaa jël di modifier di ko woyaale Amadou waaw di ko woyaale Amadou si Amadou di ko woyaale sax papa xam naa mooy Simba waaw parce que man yàlla ak moom la rek yàlla ak Simba ya waaw te gis naa kii nga gis fu mu coosaanoo ku ko jur nga gis ko mu kii la waaw mu protégé la boole la ak moom bés bu ma commencé di woy bés première bi sama woy bi Touba ma ne Touba te li min naa sax keroog la ñuy yóbbu jëlante foofu keroog laa commencé paa bi buggul ma bàyyi
neex na ko daal neex na buggul ma bàyyi bu ñu naree dem ñu ne toog mu ne toogu leen tuuti si laa xam ne comme man danaa continuer di woy soose paa bi comme neex na ko kon dina neex jabootam yépp yàlla ak moom la yàlla moo ma boole ak moom waaye yàlla ak mbokkam la tamit ñu jàppale ko comme moom lu ma jàppee ma ñu yóbbu ma seen kër bu mag ñu jàpp ma rakkam yi papam seen jabar yi yépp bu ma demee foofu dañoo naa kii aussi kon maa ngi ñaan yàlla ndax suñu sama groupement bi mu gën a yokk comme moom lu ma wax paa bi dafa ma waxoon sa groupement bi danga andi ñetti nit beneen magal dangay andi juróom nit beneen magal dangay andi fukk nit noonu ngay dem ba nga dugal biis bu soob yàlla paa bi lu ma ñaanal maa ngi koy gis tey moom doomam tamit loolu la may wax loolu moo tax maa ngi tàmbale ko maa ngi tàmbale masha Allah wa sallallahu wa sallama ala akrami wa ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain awnaka ya mu'in wa bika nasta'in jërëjëf sëñ Abdoulahi noo ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ñi bàyyi ko Casamance ak ñi bàyyi ko ci yeneen i gox yu bokkul ak Casamance waaye jataay bi ñu jagleel ko fii nu toll ñi bàyyi ko Casamance ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyoo léegi sunu mbokk mi sunu rakk bi sëñ Aliou Baase suñu rakk la ñoo bokk lépp moom itam ak njaboot gi ñëpp nag sëñ Abdoulahi njaboot gi di njabootu Kafountine man Kafountine ba ma jógee di fa dem maa nga fa doon dabi wëllëre bu tudd Amsatu Jaw muy sama wëllëre lool nekkoon Dakar ba yàgg mu jóge fa nekk Kafountine boobu laa jëkk dem Casamance ma dem di ko dabi foofu doon ko seeti ndax mu may tawat rek naan ma seet si ma ba ma jóge fi dem di ko seeti ngir jëmmi yàlla ak yokk kóllëre googu ba ma demee laa fa amante ak ñoom ñii muy amante goo xam ne nag du lu dul booleeg Serigne Touba du lu dul booleeg Serigne Touba ndax bari na foofee ñu fa dugg ci yoonu Mouride te jaare ko ci ñun ñii xemem suñu jëmm xemem suñu doxin ñu dal di dugg ci yoonu Mouride kama fa jëkk am lanteel dana ma dawaa bëgg nga dugal ma ci lislaam loolu mooy li ma jëkk a wax te loolu gën na faa bari tey jii góor ñi fekk ngeen ñu dem ziyaara ji ñenn ñaa nga foofee ci daara jël ñenn ñu dugg nañ ci biir dëkk bi waaye ñoom ñi dama laa bëgg a xamal ne gaaw lañ jóge woon Kafountine ca fajar waaye bi ñu ne suba la màggal lañ egsi fii ci Touba ci fajar jànkoonte coono nag yu bari yu kenn mënta misaal waaye ñun buñ leen di yërëm ci coono yi sax dañ ñuy wan ne Sëñ Touba jaral nañu lopp yi am na ci ñu dégg wolof tuuti am ñoo xam ne dégguñu wolof am ñoo xam ne seen wolof seetul lool waaye terewul nag Sëñ Touba def na ma mën a ànd ak ñoom ñu mën a ànd ak moom waaw loolu sëñ bi dafa nangu moo tax bokk Sëñ Touba rek a wóor bokk Sëñ Touba rek a wóor gone yu góor yi ñun ñëpp man mi leen jaayanteel ànd ak man ci liggéey Sëñ Touba jigéen ñi kasaalika ni ki noonu am na ci ñoo xam ne ñu ngi door a ñëw Touba am ñoo xam ne ñëw nañ ay yoon ci at yéenu génn ba nëgën yi ñu leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla noo ngi leen di ñaanal yàlla man Kafountine sama dëkk la waaw dëkk ba am na ku ma ko wax sa wax ne ma dëkk bi sa dëkk la waaye dëkk bi sama dëkk la ndax dëkk boo fa demee ñëpp bëgg la ñëpp jàpp la ñëpp sopp la boo xasee teg sa tànk foofa rek waxtu wu nekk ñu ngi ñëw di indi seeni taranga bu màggal gi jotee itam fii ñëw nañ fi waaye liñ fi indi ci taranga nee naa leen ren moom xam naa ak kii rek nangam du ma ko jeexal xeet yu nekk indi nañ ko limon ak yeneen yu bare yu bari ci ay xeeti taranga indi nañ ko fi ma leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ànd ak nag dogu ak positif bu la jël Sëñ Tuubaa bi ne ci ñoom saa yu ñu ñëwee lu ab murit war a def rek ña nga ca loola di daw di kër kër yi ba màggal gi jeex takk ñoo ngi ñii fi ne war a dem ci jumaa ji
ngir ziyaara te dellu si waat insha allahu taala kon nag seen njàng mu am solo moom ngir doon njàng di way yonante bi di way sëñ Touba di ñu tudd ñun ñii loolu dafa am lu muy firndeel lu muy tegtale li muy tegtale mooy yonante bi yàllaa ko jëkk a way sëñ Touba nekk na di way yonante bi di ko way ba am bis am ay soos yu bind aw way ci moom yottu ko mu daal ne lii de la may yonante bi digal ne ma way nga ma ci bépp xeetu way waaye làkk wu nekk danañ la way ñoom itam waaw làkk wu nekk danañ la way ñoom itam kon nag sëñ Touba làng wu suñ borom wàcc ci kaw suuf dana way sëñ Touba way nag mën naa gudd mën naa gàtt jërëjëf Serigne Touba ji doon wax sax way la ndax way yu gën a gàtt ci alxuraan te gën a magare mooy wa innaka la ala xuluqin azimin loolu aw tagg doon bu ci kaw bu ma loo tagg kër yëpp te ñeenti baat képp la weesuut loolu kon nag sant nañ leen bu baax te gërëm leen te jaajëfal leen di ñaan suñu borom mu delloo si leen at yu bari amiin te ngeen amul yokk akul dolli ko te amul sikk sàkk ci ne da ngeen yokk da ngeen dolli ko ndax ku sëñ Touba tax a jóg nga jànkonte coono yi nga jànkonte ba egsi fii delluwaat soo demee di nga yëg ne sëñ Touba ma ta liggéeyal jërë ngeen jëf